dëgg sunu borom moo nu dénk loolu ay jur dénkante dëgg rek lañ war a def te mbooleem kuréel bu mën a doon ci kaw suuf boo xam ne duñ dénkante dëgg ñu ngi ci neen te it dañuy pett fii dañ pett fuñ jëm loolu waxi sunu boroma ba mu waxee dafa sette ila lazina amanu amilu saalihaat wa tawaasaw bil haqq dëgg googee it nag Cheikhul Khadim dafa wax ni dëgg ci la nit di muccee ndax sëñ Basiru dafa wax ni dafa am ay jamono am taalibe boo xamante ne bii dafa am réeroo am ñum joteel bañ yóbbu àtte bi tubaab bi wax ni sëñ Tuubaa rek la cay déglu lu te wax loolu la cay wéyee te ñooñu ay mbokki Cheikhul Khadim lañ woon ba ñu demee ci sëriñ bi doon sàkku sëñ bi waxee noo xamante ne bii dana woyofal mbir mi bañ jox leen dëgg sëñ bi dafa lank ni ko sëñ Basiru waxee sëñ Tuubaa dafa bañ ne leen dëgg rek ki la nit di mucce te dëgg googee waxaan na boo demee ci Mawaahibul Xuddoos wax na ni dëgg moo di nit ki tàmbalee ci am njàngam ci taw xam-xamu tawhiid teg te fiq teg ci tasawuf te loolu mooy diine rek mooy limaan lislaam ak lihsaan mooy diine kon dëgg gi lépp dafay delluwaat ci diine rek kon loolu la ñu war di dénkante bu baax a baax a baax te waxi Sëriñ Tuubaa dafa gën a wér waxi keneen ku mën a doon ni ñu ko waxee ne waxi yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxi son borom bu dikkee da koy tuxal waxi Cheikhul Khadim fu ko waxee yonent sallallahu alayhi wasallam da koy tuxal waaye waxi mag mu mën a doon ci yoonu Sëriñ Tuubaa bi fu ko waxee Sëriñ Tuubaa fekk tuxal waxam kon kuy ñàkk julli mbaa nga ñàkk wor mbaa di sàggane lu mën a doon ak ci kooku mën a wér ku mën a doon kooku bu Sëriñ Tuubaa gën a wér lem ne la Sëriñ Tuubaa nekk gën a wér fuuf la kooke ne ku mën a doon nañu bàyyi caaxaan yi bàyyi komi lépp am polan caaxaan la Sëriñ Tuubaa dafa sonn lool ci yoonam wii dafay sonn lool lii mu am caaxaan may ko ak jàpp ko may du ay caaxaan am po kon ñun bu nekkee Sëriñ Tuubaa tamit dugis ñun bëgg a sant ne yoon bi dañoo war a bañ dañoo war a dal ci kawam sax lañu war a def dafa jot sikk ñu bàyyi caaxaan yi bàyyi komi ñu jaamu yàlla dañu jaamu yàlla te bàyyi Sëriñ Tuubaa li mu yoree mag ñi moo di yoonu àjjana la ca jëm mooy jëfe ndigal sa borom moo ca jëm safara la cee tax a mucc mooy bàyyi tere sa borom yi loolu la yore magem ñëpp loolu la leen yore bañ ne ko sax ba daan wax ni aajo joo am yàlla ci gën a gaaw nan la ci gën a gaawee mooy boo amee aajo gisal ay ndigal mu fa yàlla say aajo loo ragal bu taamu ci tey ëllëg bàyyi tere sa borom yi suñu boobu musal ci tey ëllëg noonu la ci yàlla gën a gaawee noonu la yore mboole magam yëpp dañoo war a waxante dëgg mbir mi sunu mbir du mbirum jàmbur yoonu Sëriñ Tuubaa bi du yoonu ñuy diingat du yoonu diingat de yoonu Sëriñ Tuubaa du yoonu diingat kenn du diingat kenn waaye nag mbir sunu mbirum boppa moo xamante ne dañ ko war a lijjanti sunu bopp bëree lu ñuy wax bëree lu ñuy lijjanti yoo xamante ne dafa am lu ko jiitu ci ñun loolu moo di ñàkk julli ji ak ñàkk woor ci yoonu Sëriñ Tuubaa lañu war a fexe mu dëñ waxante dëgg laabirante bu baax a baax te ñun ñi ko seq ñu xam ni kenn waxul ngir diingat day mbir mu ñu seq moo xam ne dañ ko war a jàppalante fexe ba mu yéwén fii jamono toll fi mu nekk nii fii jamono toll bëri waa na yu am yoo xamante ne bii bu demee nii fu yoonu Sëriñ Tuubaa bi jëm yoonu Sëriñ Tuubaa yi kon fan la jëm buñ demee ba ci kanam tuuti kon daanaka li fi Sëriñ Tuubaa sosoon lépp day deñ te fi ne gisuñ doomi Sëriñ Tuubaa ji sukkandikoo kon ay ndigalam rek yoon moom jaaroon ci lañu war a sukkandikoo damaa bëgg ñu maase ñun ñëpp tënku ci li Sëriñ Tuubaa bëgg tuut mbooleem duñ newoon te yàlla gërëmu ko xam ni mbindam mii du lu ñuy sukkandikoo ba tax ñu bàyyi jaamu yàlla mbaa woyofal ko mbaa sàggane ko ndax moom mi ko yàlla defal moom mi ko liggéeyal yoonu sallallahu alayhi wasallam ba sun borom defal ko ci ay jagle ak may moom ci jëm boppam sàggane wutoon jaamu yàlla sëñ Bassirou dafa wax ne sëñ bi ni mu njëlbee noonu la màggataale ba muy wut ak ba mu amee kenn xàmmeewu ko laxasaayam gi mës ta yolom diggante yi mu sallallahu alayhi wasallam